ñu ngi jàngale ci message bi mooy nan la ñuy sangoo set sangu set donc ci gàttal ñaari façon la am na façon wax ne boo ko defee baax na beneen façon boo ko defee moom moo gën waaw bu dee da nga ñëw rek jël ndox par exemple comme nii nga ubbi robinet bi jël ndox ak yéene bi mooy jiitu lépp waaw mooy yéene sangu set soit ndax nit ki dafa bëgg waa julli ji juma bëgg sangu set wala ginnaaw nit ki ànd ak soxnaam wala ànd ak jëkkëram wala boog ku jigéen ki nga xamante ni dafa gis baax léegi set na waaw wala boo ko xam ne dafa tuub bëgg sangu set daal nuñ koy defee waaw comme ni ma wax ñaari façon benn façon boo ko defee baax na mooy nga jël ndox rek comme ni ànd ak yéene bi sotti sa yaram bi yëpp ci kaw ba ci suuf waaye nga raxas bu baax bopp bi ndox mi dugg ci biir waa partout waaw loolu moom boo ko defee partie yeeg lépp mu set wecc ci kanam ci ginnaaw fépp sa baax na loolu rek doy na waaye bu gën a mot nag mooy bi nga xamante ni nit ki bu dee dafa ñëw jël ndox mi bu dee ci li ngay sangoo nga raxas d'abord sa ñaari loxo comme ni par exemple nga ubbi bañ a yàq nag ñu moytu yàq ubbi par exemple ni raxas sa loxo ñetti yoon après jël ndox mi mooy commencé ci jumbox bi fii ci ginnaaw ni raxas sa partie mooy ci kanam fi nga xamante ni tilim bi foofu la nekk ci yaram bi mooy sa awra raxas ni bu baax ci biir ak ci biti mooy ci ginnaaw raxas ko waaw bu dee tamit siwo la nga def ndox mi waa raxas sa loxo ñetti yoon après mën nga jël ndox nga raxas sa partie mooy raxas bu baax ci biir ak ci biti boo paree nga daal di commencé jàpp comme ni ñuy jàppoo donc nga commencé ci loxo yi après boo paree loxo yi comme ni ñuy jàppoo rek gémmiñ gi bakkan bi noonu génne après kanam gi raxas sa loxo comme ni ñuy jàppoo bopp bi ñëw ba ci tànk yi tamit raxas tànk yi donte ni am na sax ñenn yoo xamante ni wala ci yenn version yoo xam ne dañ naan boo ñëwee ba foofu doo laal tànk yi mais mën nga raxas tànk yi comme nooy jàppoo raxas sa tànk yi ngeen ñu bañ a fàtte taxliil mooy diggante baaraam yi wala diggante tànk yi mooy baaraamu tànk yi lii nii bu baax boo ko defee après nga jël ndox mi sa karaw sa bopp ñetti yoon nga dugal sa kii bu baax ndax mu mën a laal mooy der bi ci biir ñetti yoon boo paree nga raxas côté droite bi nii ci biir ak ci biti bu baax wàcc ba ci suuf côté gauche bi ci biir ci biti wàcc ba ci suuf bu fekkente ne yow ba nga koy raxas tamit nga bañ a laal sa partie intime mooy say awra bu dee pare nga ci waaw mën nga dem noonu julli ji su dee sa njàpp tojul te tamit bu dee laaloo say awra waaye bu dee laal nga sa awra wala sa njàpp toj boobaa moom da ngay jàppwaat mais boo defee comme sang bu ñu wax bi moo xam ci ndox la nii rek nga jël comme niñ ko waxee ginnaaw ba nga raxasee tam bopp bi ñetti yoon côté bi droite gauche laaloo sa awra gauche droite ci kanam ci biti laaloo sa awra boo paree lii mooy sangu set ci gàttal waaw donc ci gàttal rek lii moom mooy sangu set ndax ñu bari dañ koy laaj donc bañ ko compliquer lii boo ko defee sangu nga set mooy li la war def nga ko mu nga kon noonu la demee comme ci kii lañ nekk moo tax dañuy bañ di tudd wala di wax di jàng li nga xamante ni moom moo jëm ci waa kàddu yi ñuy jullee gi mel noonu donc ñu ngi yem fii te di ñaan li ñuy def lépp mu nekk lu ñu nangu